asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 su Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar projet 2050 ku guddatu fan doo ko fekk de ku guddatu fan doo ko fekke dina am de Sénégal naataange mag ña lañ waxoon am na de mag ñi rek mag ñi saway mag ñi yàlla mayoon leen de waxoon nañ li lépp nee nañ Sénégal nañ dem ba ci kanam daal yu baree bari man du ma ko waxagum damay xaar ba ci kanam rek ndax boo taxaw mag ñi moom yu baree bari da nga koy xam boo koy wax sax nit ñi daan naan kii dafa soof ak waa kii xamul dara kii mag ñi da ngeen a dof rek da ngeen a xamul rek voilà bari na yoo xam ne dañ ko réere mbir voilà waaye ñaar ñii fi ñu bëgg yóbbu Sénégal dana fa dem de voilà kay boo nag ñi nga xam ne ñoom ay politiciens lañ nañ waaj ndax xam ni moom niveau bi fi mu toll nii dina leen romb de waaw niveau bi moom dootul nekk fii ngeen ne ñii fi ñu jëm bu ngeen ko xamoon yéen ñi nga xam ne nee ngeen da ngeen a bëgg ñu jox leen Sénégal ëllëg bay boo ngir defaru ji te dem wuti ji xam-xam bu leer nañ mel ni midi xam-xam bu leer nañ bu mel ni midi bu ngeen ko defut ñii ma fi gis nii ñu naan dañuy opposé wu du ñoom ñoo fiy jëlee ñii gis nga ñi fiy jëlee ñii ñoo ñoo xoolal juddoogul man li ma leen di wax nii ak moo ko xam bu leen neexee na xoolal lu leen ne xoolal leen xam naa ne commentaire yaa ngi fi mais damaa gis ni maanaam nii ñuy doxee man lii ma gis ñu koy teg nii koo xam am réew mu sérieux koo xam réew muy développé koo xam maanaam réew mu jëm ca kanam da nga xam ne ñii ni ñuy doxee nii fas yéene noo jël Sénégal boole ko ci réew yi gën a kawe ci àdduna bi barkib sëñ bi lu leer laa leen wax nii comme neex nag mën ngaa wax ndax am na ñoo xam ne amuñu xalaat xalaat amuñu ko toq ndox nekkul ci seen yóor yi moo tax loolu leen wax duñ ko gëm dafa am yàlla dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci biir jaami yàlla da leen a may gis-gis bu yaatu dañoo taqoog ñoo xam dañoo am gis-gis bu leer dañoo waxoon app bu ñu eggee fii nangam lii yëpp mais loolu dafa nekk loo xam ne nii lu biir la duñ ko wax ci penc mais Sénégal gis nga 2050 gii ñu ko lancé nii 2040 rek xoolal gars yi maanaam xoolal yëg bu baax a baax a Sénégal 25 ans yàggul de mooy 2050 yi ñu jëm 25 ans ku fi am doom 25 ans lay am xam nga li ma la wax dana am ñoo xam danañ ko fekkee waaw dinañ ko fekkee moom incha allah rabbi kat na suñ boom bu boobaa nag sénégalais yi sa waay Sénégal nee naa la fi ñu toll nii incha allah rabbi États-Unis Afrique moo nar a am fii ci Sénégal fi ne boo koy wax ci moment bii ñu toll nii kenn du ko gëm ndax dafa am ñoo xam dañoo siisu tey sénégalais lañ de dañoo ñoo waroon a gën a jàpp gën a ñëw rangé wu bokk ci ñi yóbbu Sénégal ci kanam ku ci bokk ak ku ci bokkut ku mu neex ak ku mu naqari Sénégal 2050 incha allah rabbi laa wax nii dootul lijjanti benn réewu européen Maroc gii loolu la wax 2050 la wax Maroc waaw maa la ko wax nii voilà kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax voilà beneen bi ci des tamit moo di voilà li gën a ëpp important sax li gën a am solo mooy projet bi ñu bind ko ci livre bi nag dafa am ñoo xam dañuy laaj nee na livre bi bu fekkee tey war nañ ko mën a traduire ci wolof wala ñu traduire ko ci wolof nit ñi mën a xam bu baax a baax projet bi wala ñu koy leeral nañ ko nag moom Sonko li mu wax leer na arabe bi tamit noonu français bi noonu anglais bi noonu ndax livre bi li tax mu am solo mooy dem ci àdduna bi partout dans le monde te ba pare dafa am ñoo xam ne dañoo soxla ay livre dañuy wër ay bibliothèque di xool ay téere ay boroomi xam-xam téere bi macha allah Sénégal kay sawaay développement kay day am xam naa ne ku tegut sa loxo na la leer ne boo tegee mu dem boo tegul mu dem loolu moom na leer ci seen bopp yi dafa jot mag ñi dañ ko waxoon waaye du lépp la ñuy wax man danaa wax lépp kat na suñ bo mais du léegi nañu doxal rek incha allahu rabbi Sénégal lépp lu metti woon dina ko neex ba ñëpp jàpp ne maanaam mosuñoo am lu metti gis nga mboolem lépp loo xam ne sénégalais yi laa wax nii de metti woon na leen ci Sénégal lépp luñ fa doon gis ñii dinañ ko saafara ba maanaam dañuy jàpp ne maanaam mosuñoo jaar ci metti xoolal dëkk bi li fi nekk lépp xoolal phosphate bi ñuy waxaat ne feeñaante ci yeneen gox-goxaat yi nekk ci Sénégal te am na yeneen yu war a génn de feeñagul de te mag ñi dañoo waxoon ne dina génn ma ngi ci biir Sénégal lu jëm yeneen matières yoo xam day génn aywa beneen bi ci des tamit mooy lu jëm ci wàllu kaaraange
nañ ci gën a voilà farlu bu baax a baax a baax nit ñi fi mu toll dafa mel dañoo ràggaaju voilà dañuy dajji bitigi jàmbur yi voilà di dem ci gisee jàmbur yi voilà di àdd kalpi nit ñi di agressé nit ñi voilà loolu nag war nañ ci gën a mën a jëlaat ay matukaay bu baax a baax a baax voilà bu fekkee Maroc gi nga xam chaque jour dama ciy joxe exemple mooy Maroc boo gisee agressif bi bëriwul noonu mooy policiers yi dañuy dérouler ci quartier yi voilà policiers yi nag dañuy am équipe bi bu monté maanaam di dérouler ba 15 heures beneen équipe day ñëw dérouler ba voilà kon noonu noonu lañ koy doxalee ñoom moo tax seen agression yi foofu dafay wàññeeku bu baax a baax a baax ndax foo tourné ci quartier yi am na poste police foo tourné ci quartier bi yaa ngi gis moto bi di déroulé ci quartier bi di xool ba xam agresseurs yi wala ñu yor benn oto boo xam ñu ngi déroulé ci biir quartier bi mooy tax voilà yu baree bëri wàññeeku foofu bu baax a baax a baax xam nga nag contrôle moom daanaka mën na ne voilà foo dem ci àdduna bi moom wax dëgg yàlla am na ay voilà mais daal pour ñu mën a gën a yokkaat sunu matuwaay bu baax a baax jàppale waat askan bi bu baax a baax mooy loolu am na ci solo lool ndax boo demee ci réewu développement yi da ngay gis quartier bu nekk dafay am poste police ba pare day am benn moto boo xam policier ko yor di wër quartier bi wala ñaar la ñu doon ñaari moto di wër ci quartier bi di xool voilà parfois nag oto yi mooy ñëw di dérouler équipe bu wàcc beneen équipe ñëw te loolu nekk na loo xam ne nii lu am solo la lu am solo nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax nit ñi moom fi mu toll nii sonn nañ lool wax dëgg yàlla ndax agression bi moom ak àdd kalpe beeg ya ci ajo yooyu noonu wax dëgg yàlla nekk na loo xam ne ni lu metti la waaw agression bi moom lu metti la moo tax nit ñi ku leen ci mën a dimbali rek ñoom dañuy jël daal voilà kan nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ndax wax dëgg yàlla jot na sëkk daa ñoo gën a protéger waat bu baax a baax askan bi ndax xam nga tamit xaalis yombut jamono bi ñu toll waaye dina yombee incha allah rabbi waaye nañ leen gën a jàpp voilà beneen bi ci des tamit moo di ñaar ñii wax dëgg yàlla ñaar ñi moom sénégalais yi nag ñoo ma yóbbante ñaar ñi moom sénégalais yi neen dañoo doyee sëkk ci ñaar ñi seeni image sax bëggatuñ koo gis xam nga lu waral lool nag voilà parce que ñaar ñi bu dee kenn ki nga xam ne ni moom xam nga mbaxalum nen la xam nu mu ko waxee noonu waaw nee du fanweeri dërëm xaw ma gars yi daal la nga koy saboté ak di ko xam nga moom dafa nekk koo xam ne bu xamoon boppam dina dem toogi fële te xam ne moom dafa mel ni xamul adduna bi mais est-ce que kii am na xam-xam adduna bi fi mu toll ak fi adduna bi jëm moom day ñëw di wax yoo xam doo xam waxi lan la moom bu nit ñi dee avancé jëm ci kanam moom mu bëgg a delloo ginnaaw nit ñi ci ay siècle yoo xam ne weesu nañ ko maanaam ay ci 1960 la ñuy bëgg a yóbbuwaat day indi ay discours yoo xam di wax ay mais man ñi nekk ci ginnaawam laay yërëm ñi nga xam dañuy nekk ci ginnaaw xam bu dee journaliste yi sax ñoom dañuy wut ay yaa ma gën a xam gars yi moom foofu moom garaaw dañuy wut ay vie ak ay yaa ma gën a xam nañ internet bi ni muy doxee voilà faaw ñu dem fa taxaw fa wala indi ay kii mais sa waay kii maanaam Sénégal da koo raw voilà jeunesse bi nii dañ koo raw fii muy waxee ni jeunesse bi romb nañ ko bu yàgg dafa mel ni fi toll moom mi ngi ci 1960 wax ak ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ci waaye non sama waay moo tax na dem toog noppalu ngir yàlla comme moom nu mu wuti conseil xamul nu ñuy politique nu mu wut a delluwaat ci business am bi bu ci kanamee incha allah rabbi da nga noppi dem toogi na le te xam ne nit ñi booleetul la ci programme Sénégal ni muy doxee yaay toog fii di wax nii rek nit ñi di la jaay nii rek nga jàpp ne maanaam voilà saye non ba ci kanamee da nga dem toogi na le da nga xam ne sénégalais yi moom booleetul la ci seen programme yaay nekk di wax nii rek mais xamoo sénégalais yi rek waaye après bu élection yi da nga xam ne lépp dëgg la voilà Macky nag moom mi ngi noonu moom Macky moom xam na moom mi ngi noonu wax dëgg fa yàlla voilà dina ñëw wala du ñëw man Sénégal yi moom dañ maa sonal dina ñëw man xaw ma dina ñëw wala du ñëw concerné wuñu daal voilà la ma waxoon rek ñun daal ñu ngi focus rek ci Sénégal gii ñu nekk am ci fierté lool ku mën a jël sa alal ak sa lépp daw yóbbu xaalis bu bari dem ci réewi jàmbur di ko fa investir ñooñu di gën a avancé di jëm ca kanam nga bàyyi sa am réew mu dell ginnaaw loolu moom ku ko man xoola ma xam ni yow bëgg gi ñuy wax bëgg sa réew defoo ko ku bëgg sa réew da ngay toog lu mu metti toogal rek alal ji nga yor delloowaat ko ci réew mi Sénégal yi dañuy dem ba seen yaram day daw man na ñoo fàtte lépp waaye li nga def moom yaakaar naa ne Sénégalais yi sooy jéppi nañ la ci jéppi goo xam ne moo tax Sénégal yi di wax ne ñaari ñi lañ gën a jéppi ci Sénégal mais mënuñu koo xam ñoom nag jàpp nañ ne fi mu toll nii ñoom ñoo yor bës bi wala ñoom ñoo non sa waay Sénégalais yi sooy ni bu ngeen demoon ci marché yi yor seen i micro di wër wala ngeen leen di laaj da nga xam ne soof ngeen nit ñi ngeen baal ma